yéen gaay Bamba déglu leen Muusa murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadul Mbacké magal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbacké. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'dahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yéen ñi seetaan seen bii di Ndindy Actu noo ngi am mbégte bu baax di jàkkaaroo yéen ci di seq ak yéen ci ay jataay yu am solo yi ñuy def tey nuy am mbégte bu baax ci seq ak jataay boo xam ne jataay la boo xam ne solo la muy Fondation Sopey Serigne Fallou muy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ñi ngi toog ak ci suñu wetu ndeyjoor Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Fatah Fadilou ak Baye Serigne Diatara nekk kenn ci fondation bi waaye ñu ñëw ci turu président ki nga xam ne moo jiite fondation muy suñu Modou Mbacké ibnu Serigne Aliou kon ñaari jëm yi tey lañu am mbégte toog ak ñoom seq ak ñoom jataay wi ay laaj ak i tontu yoo xam ne incha allahu taala buñ duggee ba ci waxtaan wi lépp dana gën a leer kon sëñ Fall dañoo jox kàddu gi nga nuyoo bu ko defee ñu jox sëñ Baye Serigne Diatara ñu daal di suubu ci waxtaan. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax ginnaaw ba ñu nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikhul Khadim ak Cheikh Aboul Baraka mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem jullit ñëpp ñu ngi delloo nuyoo Cheikh Abdou Fatah di nuyu suñu naataango Serigne Baye Serigne Diatara ak Serigne Moudou moom suñu yàlla mi nga xam ne moo ñu fa yabal ñun waa fondation bi jërëjëf. macha allah jërëjëf Serigne Fallou ci nuyoo bu gàtt bu am solo boobu kon Baye Serigne ñu jox la kàddu gi nga nuyoo. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammad al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare bu baax ci dalal gi nga xam ne moom ngeen dalal fii ci Ndindy Actu waaye di ziare ak nuru mboolem julli di rawatina taalibi Cheikhul Khadim ci weeru tëdd yi nga xam ne ci leen nekk muy weeru safar ni ko Cheikh Mamadou Fadal waxee rek toog nañ fi ci turu Serigne Modou Aliou mi nga xam ne moo jiite Fondation Sopey Serigne Fallou mi nga xam ne moo tax ñu def tey kon xam naa dañuy jox kàddu yi rek ba ñu ko def ñëpp ñuy dugg ci jotaay bi jërëjëf. macha allah jërëjëf Serigne Baye Serigne Diatara ak sëñ Fallou kon sëñ Fallou xam naa ñu dikk yow ci laaj bu njëkk bi mooy yàlla dogal na yow njiit li yaay ki ci tofal ci moo jiite commission culturelle bi léegi sëñ Fallou ndax mën nga ñëw dikkal ci fondation bi maanaam ñan la lëkkale ndax dañoo wax Sopey sëñ Fallou yi ndax dañ ko yemale ci ñi nga xam ne ay taalibeem lañ wala ay sëtam wala maanaam ñan la lëkkale. jërëjëf sëñ Abdou Fatah ci laaj bi fondation bi day fondation boo xam ni Sopey Serigne Fallou lañ ko tuddee waaye du ay sëriñ Serigne Fallou ñoo ci bokk ay sëriñ Serigne Fallou ñu ngi ci ay doomi seex ñi ngi ci ay taalibe it ñoo ngi ci doon ñëpp ay taalibe lañ sax waaye noonu laa ko mën a misaale ci sos gi nag dañ ko sos ngir liggéeyal ci Serigne Fallou waaye liggéey Serigne Touba ci jaar la ko Serigne Fallou lañ bëgg wax mu nekk loo xam ni ñu ko lëkkale dañoo bokk ñu bokk bëgg-bëgg te bokk yëg-yëg ci Serigne Fallou moo tax ñu sos ko moo taxoon ñu sos ko man sax bokk naa ci membre yi mujjee dugg ci mbir mi waaye ba ma ci duggee am naa ci yëg-yëgaat boo xam ni awma ko woon wala accès gu ma ci woon muy ci Serigne Fallou moo taxoon ma dugg ci te ba ma ci duggee fekk naa ci la ma yaakaaroon ci mbir mi loolu daal moo tax ñu sos fondation bi te it loolu mooy ñu ci bokkandi fondation bi nag du loo xam ni Serigne Serigne Fallou ñoo ci bokk ndax boo gisee Serigne Fallou ñoo ci gën a néew ci fondation bi. kon daal su ma juumul dafa mel ni da ngaa wax ne bokk nga ci ñi mujjee bindu kon daal dégg ñu taxawal ne Sopey Serigne Fallou yi yow nga bokk ci Sopey Serigne Fallou moo ci dugal waaye bokkoo ci ñi nga xam ne ñoo ko taxawal kon loolu day mandargaal ne maanaam nekkul ne Serigne Fallou yi ñoo ko moom waaye Sopey Serigne Fallou yi la moo waral yenn Serigne Fallou yi wàllu yàlla. mi ngi noonu te man bi ma ci dugg dama ciy dugg en tant que Sopey Serigne Fallou waaye dugguma ci ngir sët waaw. beneen bi it fondation bi dañ ko ubbi pour képp koo xam ne waxuma la ab jullit waxuma la ko maanaam képp koo xam doonu ab jullit sax yaa ngi ci biir mën nga ci dugg ndax Serigne Fallou ñu ko soppi it bëri na ñoo xam ne duñu ay jullit te dañoo sopp Serigne Fallou moo dañ ko ubbi ngir bépp jullit wala ngir bépp doomu aadama
maam amuñ xaaj amuñ seen moom ñëpp lañ ci woo ñëpp lañ ko bii ngir ñoom. jërëjëf sëñ Fallou ci leeral bu am solo boobu kon ni nga ko waxee mu mel ne kon fondation bi nekkul ne loo xam ne daa lëkkale rek sëti sëñ Fallou yi waaye képp koo xam ne soppeeb sëñ Fallou nga te sëñ Fallou ay soppeeb yemuñ ci taalibe yi rek yemuñ ci murid yi waaye yemuñ sax ci Sénégal ay jullit ñoo xam ne duñu ay jullit sax dañ ko sopp ba di ko tuddee doom kon muy lu am solo kon yaakaar naa loolu leer na kon Baye Serigne Diatra yow yaay ki nga xam ne yaay dox ci wàllu culturel bi dañoo seen fondation buñ ko taxawee am na lu leen tax a jug ndax mën nga ñëw dikkal ca lan mooy seen jubluwaay da ngeen ko sos nii rek ngir dajaloo di waxtaan wala da am fa ngeen bëgg a dem. jërëjëf sëriñ bi ci laaj bu am solo boobu waaye ci kàddu Serigne Fallou yu am solo yooyu nga xam ne leeral na ko léegi ci fondation bi comme ni nga waxee rek mbir moo xam ne am na ñu di ko dégg li ko gën a yàlla mooy ñu leeral mbir mooy lan mooy mbir nag na ko tax fondation Sopey Serigne Fallou bu ñu ko waxee kuréel la boo xam ne ay murit yoo xam ne seen yitte mooy liggéeyal Seexul Xadim nga xam ne yittee murit yëpp mooy liggéey sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi nag ñu gis ne bëri na ay bunt yoo xam ne mën nañu faa jaarale liggéeyal sëriñ bi te Cheikh Mamadou Fadal di kenn ci bunt yu mag yi nga xam ne amul sikki ne ku fa jaar da nga àgg ca sëriñ bi te da nga fa liggéey bu gën a mucc ayib ndax mënoo wax yoonu murit te doo ci boole Cheikh Mamadou Fadal mënoo wax liggéeyal sëriñ bi te doo ca boole ñi jiitu ci Cheikh Mamadou Fadal kon moom ñoom dañoo taxawal mbooloo mi jaarale seen bopp di wuyoo ci turu Cheikh Mamadou Fadal waaye ni ko Cheikh Mamadou Fadal Mbacké waxee léegi rek du loo xam ne waa kër Serigne Fallou la waaye ay soppe Cheikh Mamadou Fadal képp ku sopp Serigne Fallou rek moom Serigne Fallou rek ak foo mën a bokk moo xam ci biir kër Serigne Fallou nga bokk moo xam it ci yeneen buntu kër Serigne Touba nga bokk waaye rek mboolem ñi nga xam ne dañoo bëgg a liggéeyal Serigne bi rek bëgg koo jaaree Cheikh Mamadou Fadal ñooñu yi nga xam ne ñoo sos mbooloo mi ni nga ko waxee léegi mbooloo moo gis buñ ko sosee wala loo gis ñu sos ko am na lu leen tax jóg li tax jóg fondation Sopey Serigne Fallou mën nañ ko tëgg rek ci ñaar ba ñett bés njëkk mooy jàng ak jàngale xam nañ ne yoonu murit yoonu xam-xam la yoonu jàng ak jàngale la sëñ bi da koo sos ngir jaamu yàlla te jaamu yàlla xam nañ ne mënoo ko def lu dul nga xam sa borom xam sa borom mënoo ko def lu dul nga jàng ko kon yitte ji nga xam ne moo jiitu ci fondation bi mooy ñu fexe ba mbooleem ñi nga xam ne bokk nañ ci biir fondation bi te ñi si nekk te amaana xam-xam bi ñu war a xam seen diine des na ñu fexe ba nga xam ñu fexe ba ñu xam seen diine ñu nekk ay jullit yoo xam ne dara du leen umb seen diine xam ne fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ci biir réew mi ak bitim réew dana nekk ay jullit yoo xam ne danañ mën a dund seen diine te du am benn jafe-jafe ginnaaw bu ñu nekk ay jullit ay murit lañu murit yoo xam ne dañu am fu ñu tënk boo tënkoo ci dara day war nga xam la nga tënk seeni doxalin ak na mu demee moo tax ci njàngale mi dañ cay boole it xamal la yoonu murit ba nga xam yow murit bi nga xam doxalin yoonu murit xam sëriñ bi xam njàngaleem sëriñ bi ba foo mën di nekk ndax ñun ay ambassadeur yu sëriñ bi lañ foo mën di nekk war ñoo taxaw taxawaay boo xam ne danañ mën a naw sëriñ bi naw murit yi moo tax kon dina la jàngal nga doon ab jullit bu mucc ayib waaye doon am murit boo xam ne foo mën a nekk da nga mën a dund sa jullit ba ma sëkk dund sa murit te doo am benn jafe-jafe loolu mooy xarit bu njëkk bi bu ñaar bi mooy dimbalante xam nañ ne yoonu dimbalante la jaamu yàlla la waaye liggéeyal si borom loolu sax day ñëw ci thème bi nga xam ne mooy màggalu ren nga xam ne xidma la mooy thème bi te xidma da cay bokk dimbale sa morom jullit macha allah kon bokk na ci li nga xam ne mooy ci objectif fondation bi mooy dimbalante suñu biir dimbalante bi nag ni ñu ko bëggee mooy tàmbale ko ci biir fondation bi ñi nga xam ne macha allah sëñ Baye Serigne Diatra doguma la daf mel ne danañ dikkaat foofu mooy kon su ma jum mooy fondation bi dafa am lu leen tax a jóg ci ay tomb yu bari la nga wax ci benn tomb boo xam ne danañ ci taxaw mooy da ngeen di jug ngir jàng ak jàngale yaatal xam-xam te ku ne xam ne Serigne Fallou gis nga lim def ci xam-xam lim ci jàng ak fi mu ci àggoon waaye jàng moom ngeen jiital ci alquranul karim fexe ba nit ñi xamutoon seen diine ñu xam seen diine waaye ñi nga xamante ni amoon na ñu xam seen diine ca am lu des ngeen yokk ko ci ñoom muy taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la kon yaakaar naa loolu doy na sëkk ab liggéey waaye nga jum tomb boo xam ne xam naa danañ ci dikkaat mooy li ñuy wax liggéey fondation bi mi ngi jëm ci li ñuy wax xidma muy liggéey yi ñu ciy yëngatu léegi kon sëñ Fallou dañuy dikkaat ci yow mooy yow sa jëmmi bopp sëñ Fallou dégg nga ko sëñ bi li mu wax nii xam naa dañu dikkaat ak yow doo dikkaat ci tomb bi sëñ Baye Serigne Diatra wax mooy kuréel gi ndax jamono bi da ngeen a ubbi seen i bunt wala tëj ngeen ko ñi ngeen soxla woon ci lim am ngeen ko ak itam ku ci bëgg a bokk fan ngay jaar ba bokk ci ak maanaam nan lay doxee ak ci nu ñuy jaar ba bokk ci loolu laa bëggoon wax.
jërëjëf sëñ Abdou Fatah fondation bi yaakaar naa day doog a commencé donte membre yi ci nekk bari na ci groupe bi waaye du loo xam ne luy tëj ay portam la waaye waxaguñ ni bu demee ba membre yi ak si fii dañ koy tëj loolu moom jublooguñ ci te jàpp naa ne accès guñ foofu sax beneen bi bala ñoo jeexal dinañ joxe numéro yi nga xam ni képp ku ci bëgg a bokk ak foo mën di nekk ci Sénégal wala sax biti réew dañ la jox benn numéro boo xam boo ci wootee moom dina la leeral ay mbir am nañ tamit ay page benn page Instagram boo xam ne boo ci duggee di nga xam fondation bi li ñuy liggéey ak fañ jëm ci loolu dina am na benn numéro bu ñu fi bàyyi boo xam boo ci wootee maam boo bëggee li nga bëgg a leeral li nga bëgg am ci fondation bi yëpp di nga ko am incha allah ni nga ko bëggee te am nañ tamit ay carte membre yoo xam dañ koy jaay yoo xam ne ku ci mel ni Serigne Mourou mu Serigne Yàlliyu ak ay morom yu bari sax yoo xam ni xam naa bala ñoo jeexal dinañ jox seen numéro ñoom ñëpp pour ku ci nekk ndax gox yu bari am nañ fa ay nit ñu fa nekk yoo xam ne. région Sénégal yëpp am na ñu leen fa représenté ñoo xam ne tey ku ci bëggoon it da nga ko mën a jaar ñoom ci am nañ ci bari yoo xam ne ku ci bëgg a bokk boo leen woowee ñoom dinañ fexe ba nga adhéré wu ci groupe bi tey dinañ fexe ba nga jox sa carte membre. macha allah jërëjëf sëñ Fallou mu mel ne ni mu ko waxee kàddu yu am solo la danañ joxe ay numéro yoo xam ne képp ku ci bëgg a bokk rek boo ci wootee danañ la orienté nga xam fi ngay jaar ba bokk ci kuréel gi muy lu am solo kon Baye Serigne dégg nga sëñ Fallou lim leeral yaa ngi doon dikk ci mooy kuréel gi li leen tax a jóg tuddoon nga ci xam-xam te xam-xam ku ne xam ne ne solo si ma am ak yoonu murid taxawaay bi ñu ci am waaye nga duggaat ci beneen thème mooy ci liggéey maanaam fondation ban xeetu liggéey la ñuy liggéey ak ci nuñ koy defee. jërëjëf ci laaj bu am solo boobu muy ñaareelu objectif bi nga xam ne moo tax a jóg fondation bi comme ni nga ko waxee léegi ginnaaw njàng ak njàngale bi mooy dimbalante lañ ko tuddee mooy social dimbalante suñu biir mooy mboolem ñi nga xam ne waaye dañ koy tàmbalee ci mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir fondation bi ñu fexe ba ñi nga xam ne amuñu liggéey masala nekk ci biir fondation amuñu liggéey ñu fexe ba ñu am ci luñ jàpp loo xam ne danañ mën a lijjanti seeni soxla bopp mooy kon yëf yi dañ koy toogee ci biir ndax dañuy gis mbooloo yu bëri yoo xam ne lu am solo moo leen tax a jóg waaye day mel ne ñu nekk ci biir mbooloo mi yëf yi daf leen di romb maanaam feneen lay dem te comme que liggéey la ñi nekk ci biir war nañoo gën a yëg seen bopp ngir liggéey bi gën a mën a yomb moo tax dimbalante bi dañ koy tàmbalee ci biir mbooloo mi fexe ba ñi nga xam ne ñoo fi nekk te amuñ liggéey ñu fexe ba ñu am liggéey moo di leen wutal liggéey buñ gisee xëy na Baye Serigne mu ci bokk yàlla dogal moom muy métier moo xam ne mën naa jël ñaari ñetti nit ñu xooloo ko ci biir fondation bi ñoo xam ne moom moo leen employé moo leen wutal am xëy loolu sax am na organisation bu ñu teg boo xam ne xam naa buñ ñëwee ci tomb yooyu danañ gën a leeral naka la ñuy fexe ba wutal liggéey ñi fi nekk loolu ay organisation boo xam ne taxawal nañ ko dana am waaye duñ yem ci rek ñi fi nekk wala ñi nga xam ne sax am nañ liggéey te seen liggéey masalan liggéey bu yomamaay la ñu gën leen a jàppale fexe ba seen liggéey gën a yaatu ba nga xam ne danañ mën a boot seen i morom ba ñu mënal seen bopp comme ñoom niñ mënalee seen bopp waaye duñ ko yemal rek ci fondation bi mbooleem ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ waaye ay julli sax te sax la woon ndimbal ndax yàlla bindee doon àddina ñi am nañu am nañu amul te ñi amit dañoo war a dimbale ñu amul rawatina ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lañu te amaana ñu bàyyi seen i dëkk ak seen i réew ñëw dëkk ak Serigne bi te amaana seen loxo jotul seen ginnaaw ñu fexe ba di leen dimbale ak di leen jàppale ngir yaakaar ji ñu amoon ci Serigne bi bu ñëwee fekk ko fi kon dimbalante gi yëmul rek ci fondation bi waaye mboolem ñi nga xam ne ay jullit lañu te soxla ndimbal ñu fexe ba yóbbu leen ay ndimbal lu mel ne daara yi lu mel ne ñi nga xam ne masalan seen loxo jotu seen ginnaaw loolu bokk na ci social bi mooy commission bi nga xam ne moom lañ taxawal ngir dimbale ñi nga xam ne ñoo néew doon loolu mooy ñaareelu def mooy lu jëm ci wàllu dimbalante suñu biir mooy social. macha allah. am na beneen boo xam ne beneen hadaf la boo xam ne mën nañ ko boole ci ñaari mooy xam ne yoonu murit dafa baaxoo amal ay bis ay màggal yoo xam ne lu mel ne bis bii ñi nga xam ne moom lañ dëgg moo di safar bisu sant sëriñ bi xam nañu màggal yi dëgg la dañuy berneel nit ñi ci ruux mooy jàngal leen xam-xam waxtaane leen sëriñ bi ngir gën leen a dellu si loolu mooy adab bu njëkk bi mooy jàngale waaye xam nañ ci bis yi faaw am na ay bernde yoo xam ne dañuy berneel nit ñi dimbale leen loolu fondation bi bokk na ci objectif am lu mel ne màggalu Kazu Rajab nga xam ne mooy bisu Cheikh Mamadou Fadal ak Magal Touba fexe ba ci bis yooyu ñu di ci taxawaay am solo nga xam ne jëmmi màggalu Kazu Rajab gi fondation bi danañ jéem a taxawaay am solo moo xam ay action yu ñu def
pour jéem a taxaw ci màggal gi jéem cee fës loolu bokk na ci xadaf yi nga xam ne ci tënk daal mooy ñett yi tax a jóg Fondation Sopey Serigne Fallou. macha allah jërëjëf Baye Serigne Diatara ni mu ko waxee kàddu yu am solo la ku ne xam ne mbooloo bu ñu ànd dañuy jàppalante ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne addiinu nasiha diine moom laabiira ca laabiiru mënta weesu sa mbokkum julli nga fexe ba yokk xam-xamam ci diine yokk xam-xam ci wàllu adduna ndax ku ne xam ne adduna ak alaaxira ñu ànd waaye jàppalante gi mooy ñi nga xam dañ cee nekk ca yàlla dogal seenub liggéey tax koo demee noonu ngeen di def seen i jumtukaay moo xam wutal leen liggéey ca wut liggéey mooy mën naa cee nekk amu ci lu ma jàpp sëñ Fallou mën na ma employé ñu boole ma ak moom waxtaan ak moom ba mu jël ma loolu jàpp nal la ndax wala fi dañuy wax ne may la jàngale nu ñu nappee mu gën may la jën muy lu am solo waaye sëñ Fallou wax nga ko léegi kon kuréel gi bawut kenn bi ma déggee ngay wax ba léegi daanaka ay turi góor nga ci doon tudd ndax jigéen ñi dañ cee bokkul wala itam day am âge boo xam ne dañ ciy bokk rek da nga fay àgg doo cee bokk. waaw jërëjëf sëñ Abdou Fatah maam kuréel bi sax yaakaar naa jigéen ñoo cëpp su ma juumul ndax boo xoolee sax man su ma juumul man mii ki ma dugal ak jigéen la membre actif yi ji gën a actif ay jigéen lañ ko ci mel ni soxna maam xari soxna Roqee ay jàmbaar lañ lool ci liggéey bi ñoom ñaar ndeysaan maa ngi leen nuyu bu baax ñoom it ak soxna Musli ak mboolem ñi àndal ñëpp wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ ci lool te it kuréel bi amut ay âge wala dara waxguñ ko ci moom daal amal yëg-yëgu sëñ Fall amal yëg-yëg bi nekk ci yow rek amal yëg-yëg gi te man jàpp naa ni nit bu demee ba am yëg-yëgu bëgg sëñ Fall bëgg koo liggéeyal rek jàpp naa doontu xale comme moo tax sartu wuñ ci ay âge wala dara kon nga profité wax numéro yi nga xamante ne xëy na ku ci bëgg a bokk waaw numéro yi may joxe pour ñi nga xam ni bëgg nañoo bokk ci mbir mi te nekk ci gox yi may bëgg a lim bu dee Touba Serigne Moudou ngay woo mu Serigne Aliou mi nga xam ne mooy président bi ci 77 522 97 56 77 522 97 56 moo nekk Touba ak extérieur maam ñi nekk biti Touba bu dee Dakar nga jokkoo ak Soxna Roqee Diatara 77 236 23 76 kon mooy ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar bu dee ñi nga xam ni ñoo nekk Ndar ñu jokkoo ak Soxna Rama Fall 78 303 30 07 303 30 07 mooy ñi nga xam ñoo nekk Ndar. macha allah mu mel ne ñuy seetaan yaakaar naa lii nga jot a joxe ci ay numéro ñetti numéro waaye ku mu ci ñoom rek boo ko jotoon région boo mën a nekk rek moom mën a laa lëkkale koo xam ne foofu la dëkk kon sëñ Fallou kàddu yi am na solo muy kon jataay bi yéen ñi nga xam ne yéen doog a dab jataay bi wala maa ngi sama xel sax mi ngi dem ca kii ba kon sëñ Fallou mu sëñ Abdou Fatah lañ àndaloon ak sëñ Baye Serigne Diatara ci Fondation Sopey Serigne Fallou xam naa jataay bi du yàgg lu des lu tuuti moo ci des kon Baye Serigne wax nga ay jubluwaay wax nga fi xam-xam wax nga fi liggéey wax nga fi berne yi ñuy def ci moo xam Kazu Rajab la ci bisu Sëñ Fallu ak 18 safar gi ñu dëg mën loolu ak yéene yi ngeen am ci taxaw ci daara yeeg yu mel noonu ndax itam kon am na ay jubluwaay am na ñoo xamante ni ñi ngi jug ngir depuis ngeen ko tàmbalee léegi ñi ngi jug ngir jàppale leen ak ñooy buñ leen bëggee jàppale ci ban façon la ñeen di jàppale. jërëjëf loolu daanaka sax Sëñ Fallu junj na ko mbir moo gis bu ñu amee leen tax a jóg am nañ organisation ndax addina moo doxee noonu boo taxawlee mbir bëgg mu dox faaw nga am noo ko organisé ba nga xam ne liggéey bi dana gën a mën a yomb xam naa dañ koy tënk rek ci loolu nga wax ci ñiy jàppale li ko gën a yombal mooy taxawal ay comité suñu biir ngir liggéey bi gën a yomb comme ni nga ko waxee Sëñ Modou Aliou moom Sëñ Aliou moom Sëñ Fallou mooy njiit li moom Sëñ Fallou mii mooy topp waaye am na yeneen commission ku mel ne commission culturelle nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale moo ko yor loolu mën na ci jiitala pare maa ko yor jëm ci wàllu social ni am na ñu ko yor nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu social dimbali am na ñu war a dimbali ñoo ngay jokkoo ñoom ñoo xam ba xam yeeyoo nga ko commission boobu ñoo koy saytu ba mën a doxal yëf yi am na organisation ndax loo gis am na organisation lu mel ne bis yi ñuy faral di amal ak yenn ndaje yi am na ñoo xam ne ñoo yor wàllu organisation ba mën a saytu mbir mi ba mu mën a jaar yoon am na it communication nga xam ne lépp lu information boo xam ne ñi bokk ci biir fondation bi war nañ ko am ñoo koy am ñooy tasaare tamit liggéey fondation bi loolu commission culturelle commission communication te soxna maam xari mooy li nga doon laaj léegi di jigéen bu am pëstef koo xam ne mi ngi def liggéey bu am solo boo xam ne mboolem ne ci fondation bi ràññe nañ ko bi loolu amee it am na benn comité de pilotage nga xam ne ay kilifa yu nekk ci biir mbooloo mi ñoo ko jiite nga xam ne mboolem lu ñu war a liggéey wala lu ñu war a dox ñoom ñoo koy seetu ba xam ne lii lu baax la togg nañ ko ba mu ñor
ñu mën ko mën appliquer. macha allah bi ñu taxawee commission yi. am na ñeneen ñu nekkaat ci kaw. ñoo xam ne ñooy xoolaat liggéey bi. lépp lu ñu war a def lépp lu ñu war a wax ñoom ñoo koy xool ba saytu ko. ba liggéey bi jaar yoon. ñu soog koo wéyale. su ko defee ci loolu loo gis ci taxawaay yi ñu def muy dimbalante muy yu mel noonu day laaj koppar. ndax ay wax rek yéen tamit yóbbu mbir. ci loolu taxaw nañ commission boo xam ne commission finance la nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xaalis ak naka la ñuy fexee ba mën a am as koppar nga xam ne léegi duñ sukkandiku toujours rek di laaj ay cotisation nga xam nga laaj. yéen a ngi def effort ci képp koo xam ne ndax Serigne Fallou wax na ko léegi xëy na du ñàkk benn soppi Serigne Fallou boo xam ne ma nga fa barab buñ tuddee Serigne Fallou mën naa yëngatu dugal ci kii bi loo xam ne nga xam daal luñ ko yemale ci cotisation yi rek. duñ ko yemale cotisation ñi nga xam ne ñoo yor wàllu finance ñi ngi xalaat ay projets yoo xam ne danañ ko mën a taxawal. ngir ñi nekk ci biir fondation bi am lu moomal boppam. masalan bërëb boo xam ne danañ fa mën a yëngatoo loo xam ne danañ ci amee as weccat yoo xam ne buñ bëggee taxawal yu ni mel ay événement wala dimbalante kenn dañuy jël ca loola jël ca lañ soxla faj suñu soxla. macha allah sëñ Baye Serigne dëgguma la da ngaa wax lu am solo mooy Serigne Fallou kuréel yu bari léeg-léeg li leen xaw a maanaam gàllankoor ba seenu doxin du bari mooy li ñuy def dañ koy bëgg a dajale dañ koy bëgg a yemale ci li ñuy dajale rek da ngaa juñu tomb ba am solo mooy fexe ba kuréel gi taxawal ne moo xam ay sièges yu ñu jënd di ko luyee moo xam ay matelas yu ñu jënd di ko luyee yooyu yëpp ay taxaw doxin la yoo xam ne dana waral ëllëg si biir bu ñu waree dem déplacé fekk kees ga am na lu ca newoon loo xamante nii dana fekk ñoom ñu mënal seen bopp mais bu ñu bëggee yem ci cotisation ak li ngeen di joxe rek dafa xaw a doy waar muy tomb boo xam ne tomb bu am solo xam naa jataay bi li ci des bëriwul danañ dikkaat kon Serigne Fallou dégg nga li Baye Serigne wax xam naa kàddu yi moom li ci ëpp solo jàll na wala fi nag dañu wax ne li xaj ci maanaam li duuf ci nag wi lépp xajoon na wut ci cin li waaye rek li xaj ci cin li regg na gor yi kon ban yóbbal nga ñu jox ñi nga xam ne ay soppi Serigne Fallou lañ doon la seetaan lan nga leen di dénk bu ko defee nga defaale sa kàddu yi tëj. jërëjëf sëñ Abdou Fatah comme ni ko sëñ Baye Serigne waxee daanaka moom tënk na mbir mi yëpp yaakaar naa leer na li mu wax sànq ci wàllum bañ a basé wu rek ci ay sas ak yooyu loolu dafa am solo ndax boo xoolee fondation yu bari wala ay association yu bari dañuy basé wu ci ay sas rek te loolu maam wóorul la bëgg wax moo loolu lañ xalaat ba tax na ñu bëgg a créer loo xam ni ñi nga xam ne bokk nañ ci fondation bi dinañ ci jariñu waaye fondation bi ci jëmmam tamit dina ci jariñu nga xam ne du jar même boo gisul kenn dina dem bu mel noonu dina dem ba boo gisul kenn ku la jàppale wu tamit yow di nga mën a doxal sa bopp loolu lañ jublu beneen bi it may woo sama mbokki talibé yëpp ñi nga xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg ci Serigne Fallou wala Serigne Touba ñu ñëw jàpp ci mbir mi ndax gis nañ ni ay kilifa yu am pas-pas ay talibé yu bëgg liggéeyal Serigne Touba ñoo fi nekk te am yittey liggéeyal ko te jàpp naan loolu bu booloo ci mbir rek doxal ko dina yomb ndax man bi ma ci dugg naa ci ay ñeenti fan doo ko mën a participer ci groupe bi ndax dama doon xool réaction yu bari léegi bi ma gisee mbir mi ni muy doxee intéressé ma ci lay doog a dugal sama kaddu ndax man du ma jug rek dugg ci mbir comme ni ko ñu bari defee damay gëstu ba pare xam fan la jëm ndax dafa am yu bëree bëri yu fi jàll yoo xam ni noonu lay doxee rek day maam commencement bi mooy neex rek waaye bu demee ba digg ba day mën a am problème te loolu gisuma ko ci mbir mi ndax gis naa ne liggéey bi dañ koo baral te gis naa ni am na ñi koy liggéeyal am nañ ci pëseef ba yow mi nga xam ne yaa ci bokk ñoom ñi nga xam ne ñoo ci nekk dañ lay soññ ci yu bëree bëri ku ci mel ne soxna maam xëy ndeysaan damay soññ ci yu bëree bëri ci wàllum communication nga xam ne moom mooy jekkee defar ay affiche comme genre waxtaan yi ñuy def ci groupe bi ak yooyu yëpp moom mooy defar ay affiche am yónnee ma ko ngir ma dugal ko ci groupe bi kon kooku mi ngi lay soññ pour nga liggéey comme nag boo demee ba am ñu koy soññ ci mu liggéey kon jàpp naa ne liggéey da ko war ñun nag loolu noonu lañ ci doxee te jàpp naa ñi ma ko àndal ñëpp noonu lañ ci nekkee ba suñu jëwriñ sëñ mudu mu sëñ Aliou moom noonu la ci doxee ñoo ngi koy sant bu baax moom it ndax am na pëseef bëgg naa liggéey Serigne Touba bëgg naa liggéeyal maamam Serigne Fallou loolu rek laay jeexale maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jëgën Serigne Baye Serigne mii nga xam ne moom it jàmbar loolu ci liggéey bi ndax bi ma ko waxee lii tegu ci baat ndax liggéey la rek ndax communication dafa am solo ci mbir dafa am solo ci mbir te lii muy réseaux sociaux yi dafa baax ci liggéey boo xam day doo commencé waaw mi ngoog loolu lañ jublu waaye ñu ngi koy gërëm bu baax di la gërëm yow tamit Serigne Abdou Fatah di gërëm mbooleem ñi àndal liggéey bi yëpp
waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu kon Baye Serigne sa kàddu yi tàggatoo. sëñ bi comme ni ko sëñ Fallou waxee rek xanaa bu kilifa ga waxee moom daanaka taalib bi moom wut ci am lu mu ci sànniwaat kàddoom dañ ko war a tëj waaye xam nga mënut a ñàkk waaw ñi tëj ko rek comme ni nga ko waxee rek fondation bi mi ngi noonu ñi fi nekk mooy ay murid lañu seen yéene mooy liggéeyal sëriñ bi jaarale ko Cheikh Mamadou Fadal waaye tënkuñ ko ci rek sëñ Fallou mboolem jullit fu waaye mën a nekk te sa yéene mooy liggéeyal sëriñ bi ibbi na la say buntu di la wax nga ñëw agsi ndax liggéey bu am solo ni ko sëñ Fallou waxee yàlla dogal na donte duñu ay mag waaye bëri na ci ay mbooloo ñu bokk bu ñu ko waxee it man mii bokkuma ci ñi ko sos man daanaka ci biñ ko sosee ba pare ci laa ñëw daanaka sorewuñ ci waaye comme ni mu ko waxee boo ñu gisee ñuy wax day mel ne ñoo ko jiite wala ñoo ko sos te am na ay kilifa yi ne seen ginnaaw di leen boo am ñu si nekk ñoo xam dañoo woo rek biñ ñëwee ni nga wax ñu toog xool ndax yàgg nañu bokk ci mbooloo ñu gis si lu doy suñu xel xam ne ñii kat li leen tax li ñu woo dëggee ci ñoom mooy liggéey sëriñ bi leen tax a jóg moo tax ñu bokk ci ba di ci nangoo engagé wu ñu toog fii di wax kon woote gi ñu woo dañ cee gis ne ñii kat fi ñu jëm xam nañ ko te gëm nañ moo tax ñu fekk si leen te li ñuy wax rek suñu yéene mooy lan mooy liggéeyal suñu borom ci jaam yàlla yi liggéeyal yàlla ci jaam yàlla yi loolu rek mooy xidma macha allah ñi ngi sant ñëpp rek di gërëm rawatina sëñ Modou moom sëñ Aliou ci pësëf bi ndax foo ko fekk rek fi mu ne sa téléphone mi ngi sonné ñaar ba ñett moo wala téléphone laajee ci liggéey bi am pësëf la ndax ku mën njiit la waaye di sant it waa ko Cheikh Mamadou Fadal rawatina ñoom Cheikh Mamadou Fadal ndax ñun suñu xel dafa gën a daal ci liggéey bi ndax yàgg nañu mën ngaa bokk ci mbir waaye boo tàmbalee ci mbir di wuyoo turu jàmmoor te waa kër ga ñëw fekk si la ci liggéey bi loolu da gën dalum xel macha allah te boo ñëwee ñoom ñi Serigne Fall yi tey bu leen neexoon ñu toog ci kaw nga ñoo leen jiite waaye dañoo ñëw bokk ci biir liggéey bi jiite commission yi fu ñu wootee rek ñu ñëw comme ni Cheikh Amadou Fadal ni mu ko defee ñëw toog fi di wax kon loolu day dalal xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kuréel bi macha allah ndax ni mu ko waxee rek gis nañ ci yëf yi njëriñ jàpp gis nañ ni ñii fi ñu jëm xam nañ ko te bëgg nañ ko moo tax ñu jàpp nañ kon macha allah ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye di gërëm waa nit ak ci invitation bi nga xam ne dañ ñoo dimbale ngir ñu gën a jàllale suñu message ngir nit ñi gën a mën a xam fondation danañu war na fay macha allah jërëjëf baax di gërëm di la sant ci bi di wax ne ñi ngi ñaanal murid yëpp màggalu jàmm ñu fekkee ko ay at te màggal gi dàq yi weesu wasalaamaaleykum wa rahmatulah di jégalu baax ci kàddu yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Baye Serigne Diatara sëñ Cheikh Mamadou Fadal ibnu Cheikh Abdoul Fatah ni nga ko waxee am na solo xam naa ndindi acte moom noonu la rek yaakaar naa fondation sëñ Fallou bu ñëwee ci ndindi dafa def seenub jotaay yàlla na kon ñoo ngi ñaan lépp loo xam ne yëkkati nañ fi ci kàddu mu nekk loo xam ne ak yokkute lay doon ci fondation bi kon yéen murid yi ko doon seetaan gis ngeen ko fondation ba nga xam ne sopp sëñ Fallou la te sëñ Fallou moo xam ne maay Sénégal defal na Sénégal loo xamante ni képp ku dégg fuñ koy liggéeyalee war ngaa bàyyi la nga doon def jàpp ca loola kon ñu ngi leen di tàllal loxo sëñ Fallou joxe na numéro yi incha allah danañ ko affiché ba ñëpp mën cee jot fu waay nekk ci àdduna bi rek boo wootee danañ la orienté ba région ba nga nekk danañ la boolee kay sa kilifa nga mën a jokk ci moom baag si ci mbooloom kon ñu ngi leen di ñaan yàlla nañu yàlla def ngeen àgg fa ngeen bëgg a àgg barke alxuraan karim barke sëñ Fallou kàddu yi ñu ci doon yëkkateet ñu daje cee ngërëmal sëñ Fallou ndax sëñ Fallou moom defal na Sénégal duñ ko mënta fay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen gaay Bamba déglu leen Moussa murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadul Mbacké magal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbacké